asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi ñu ngi leen di dalal jàmm seen télévision majeure la RTS fas yéene waxtaan ak yéen si seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi nag mooy tàngaay bi nga xamante ne tàngaay bu tar lool lay doon si biir réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk si penku réew mi suñu xoolee suñu naatal satellite bi nañ gis ni que suba nañ am ay niir yi wàlli si biir réew mi wante niir yooyu du ñu teree naaj bi génn bu baax nañ am tamit ngelaw géej bi nga xamante ne dina ëpp si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi tey su guddi nag nañ gis ni que seddaay bi dina descendi tuuti si gox-goxaan nekk si wetu tefes bi diggante Mbour Dakar Ndar foofu la seddaay bi foofu lañ koy gën a nemmeeku Dakar Mbour nag ñu ngi fay xaarandi fukki degré juróom-ñeent suñ demee ba Ndar ñu ngi fay xaarandi fukki degré juróom-ñett lu des si dëkk bi nañ gis ni que tàngaay bi guddi bi la ñuy gën a nemmeeku suñ demee si digg réew mi nañ gis ne que tàngaay bi dina dem ñaar fukki degré ñaar diggante Louga Diourbel ba Fatick dem ba ñaar fukki degré juróom si Kaolack suñ demee ba Linguère tamit ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré juróom si guddi si suñu xoolee si bët saalum réew mi diggante Ziguinchor dem ba Kolda nañ gis ni que température dinañ dem ñaar fukki degré ñaar si Ziguinchor egg ba ñaar fukki degré ñett diggante Sédhiou Kolda wante tàngaay guddi bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si penku réew mi foofu tàngaay bi dina fa tar lool si guddi si rawatina si Kédougou foofu ñu ngi fay xaarandi fanweer degré benn loolu mooy wane ni que tàngaay bi moom dina fa tar lool suñu demee suba nañ gis ni que asamaan bi dina am ay niir yi wàlle wante niir yooyu du ñu tere naaj bi génn bu baax wante li gën a fës mooy tàngaay bi nga xamante ni nañ ko nemmeeku si biir réew mi suñu xoolee suñu naataal bi nañ gis ni suñu demee si digg réew mi bët gànnaar réew mi wàcc si penku réew mi si bët saalum réew mi nañ gis ni que tàngaay bi dina fa tar lool que température dañ dem ba ëpp ñeent fukki degré ñeent mooy température bu gën a mag bi nga xamante ne moom la ñuy natt si ngoon si foofu nag si gox-goxaan yi nekk wetu Kaffrine si penku réew mi lañ koy nemmeeku penku réew mi diggante Kédougou Tambacounda Bakel ba Matam foofu nañ gis ni que tàngaay bi dina fa tar lool ñu fay xaarandi ñeent fukki degré ñeent suñu demee si wetu tefes bi naam tàngaay bi dina fa des wante du tar comme nu mu taree si biir réew mi nañ gis ni que diggante Mbour Thiès ñu fay xaarandi fanweer degré juróom benn fanweer degré juróom ñett ñu ngi koy xaarandi si Ndar suñu demee Dakar nag am nañ peexu géej bi nag dina wàññi tàngoor bi ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré juróom kon mbokk yi li ñuy si tënk nañ gis ni que suba nag tàngaay bi dina desandi bu baax a baax si biir réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk wetu Kaffrine suñu demee si penku réew mi tamit tàngaay foofu dina fa des bu baax a baax ñu fay xaarandi ñeent fukki degré ñeent wante si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi am nañ peexu géej bi nga xamante ni moom mooy wàññi tàngoor bi rawatina si Dakar foofu ñu fay xaarandi ñaar fukki degré juróom kon mbokk yi lii la ñu amoon si xibaar ñu ngi leen di dox dig jaje ba suba